Bonjour, bonjour, assalamu alaikum, bonjour. Aujourd'hui, je vais vous parler de la suite de ma dernière vidéo qui parlait de l'aide financière de la diaspora africaine vis-à-vis de sa famille. Donc, en fait, c'est la deuxième partie. Donc, pour cette deuxième partie, je vais vous parler de la famille élargie, on va dire, de la famille élargie, des amis qui, de temps en temps, nous sollicitent. Nous sommes tous un jour ou l'autre confrontés à cette histoire comme quoi il y a une personne qui nous appelle, qui se débrouille en gros pour avoir nos numéros, rien que pour nous demander de l'argent. Donc, après les salam alek, bonjour, comment tu vas, ça va et tout ça, la deuxième chose, si vous avez bien remarqué, c'est « Ah, moi j'aimerais bien, je voudrais ». Donc, à chaque fois, c'est pareil. Je suis sûre et certain que parmi nous tous, un jour ou l'autre, on a été confrontés à cette histoire-là. Donc, dans ce cas, comment réagir? Moi, je pense qu'il faut répondre au téléphone, bien sûr. Il ne faut pas cacher son numéro, laissez les gens vous appeler. Quand la personne vous appelle, vous écoutez son problème, vous écoutez tout ce qu'il y a à dire. Mais en retour, soyons honnêtes. Oui, c'est vrai, j'ai bien entendu ton problème, mais malheureusement ou heureusement, je peux ou je ne peux pas. Donc, soyons honnêtes. Ne promettons pas des choses. Ce n'est pas la peine de bloquer des numéros. Ce n'est pas la peine de couper les ponts avec la personne. Parce que vous aussi, les personnes qui nous sollicitez, réfléchissez bien avant de nous solliciter. Tu ne peux pas couper les ponts pendant 20 ans ou 10 ans ou bien que pendant des années, tu n'as pas de nouvelles de la personne, d'une amie, de la famille ou quelque chose comme ça. Et un beau jour, tu te lèves comme ça. Et là, tu as vraiment un problème. Tu as besoin d'argent ou bien tu as besoin de quelque chose. Tu as besoin qu'ils te rendent un service. Et c'est là que tu te souviens que, ah, tiens, il y a une cousine, un tel, un frère, une sœur, une famille. Ah, tiens, je pense que la fille de un tel, que je connaissais sa maman et tout ça, je peux peut-être faire un effort pour l'appeler. Et puis voilà, hein, je vais me débrouiller pour voilà, que mon problème soit réglé. Et puis basta, la vie continue. Non, ça ne se passe pas comme ça. Ça ne se passe pas comme ça. Parce que quand on sollicite quelqu'un, il faut déjà réfléchir à savoir c'est quoi sa situation. La deuxième fois, c'est que la personne à qui on sollicite, est-ce qu'on se soucie de sa famille qui est sur place? En général, ils n'en ont rien à faire de la famille, de ta famille qui est restée au pays. S'ils sollicitent ta famille qui est restée au pays, c'est parce qu'ils ont besoin de tes services, c'est-à-dire de ton numéro de téléphone. Une fois qu'ils l'ont obtenu et qu'ils t'ont appelé, c'est là que tu te rends compte qu'ils n'avaient rien à faire de ta famille. En fait, c'est de toi qu'ils ont besoin. Après ça, ils continuent leur vie. Voilà. Donc, il y a autre chose aussi. Quand vous nous sollicitez, on ne refuse pas qu'on nous sollicite parce que dans la vie, il peut y arriver tout et n'importe quoi. On peut aussi se retrouver dans la place où vous êtes aujourd'hui pour nous solliciter. Mais c'est pas, il y a l'art et la manière, il y a une façon de faire en fait. C'est pas parce que j'ai besoin de la personne que je vais me débrouiller pour avoir son numéro et commencer à lui demander un service. Non, c'est pas comme ça. Et en retour, vous, qu'est-ce que vous faites pour cette personne? Parce que je peux vous dire qu'on est nombreux parmi nous qui ont été sollicités par quelqu'un. Tu t'occupes de lui, tu lui envoies de l'argent ou tu lui rends un service. Et après, tu n'as plus de nouvelles en fait. Il n'y a pas de retour. Nous aussi, on a des besoins. Nous, en tant qu'immigrés qui sommes dans la diaspora africaine, tout n'est pas facile pour nous. Nous avons des besoins, c'est-à-dire le minimum syndical. Quand quelqu'un vient en vacances, tu peux quand même venir lui donner des choses du pays, ça fait plaisir. Ou bien de temps en temps, appeler la personne ou bien lui envoyer un message, ne serait-ce que pour prendre de ses nouvelles, sans demander quoi que ce soit derrière, ça nous fait énormément plaisir. Voilà. Là, on se dit que la personne nous appelle de temps en temps, il prend des nouvelles et tout ça. C'est pas parce que quand vous avez besoin, et c'est là que je me soucie, que oui, j'ai de la famille, un tel, et tout comme je l'ai dit tantôt. Ça se passe pas comme ça. Parce que nous aussi, on a une vie. On a besoin que les gens, les personnes en gros, à qui nous avions contact, de temps en temps nous appellent, ne serait-ce que pour prendre notre nouvelle. Ça fait plaisir. Donc, nous, en retour aussi, les gens qui sont dans la diaspora, il ne faut pas oublier qu'aussi, nous sommes passés par le fait d'être de l'autre côté, c'est-à-dire d'être en Afrique et tout le monde sait comment ça se passe en fait. Donc, quand on est là, les personnes avec qui on avait vraiment des affinités, il ne faut jamais les oublier dans la vie et il ne faut pas attendre qu'ils vous sollicitent pour les aider. Donc, il faut faire ça de votre propre chef. Prendre des nouvelles de la personne, appeler. Parce que j'en ai vu aussi des gens, hein, une fois qu'ils ont franchi l'Europe, là, ils pensent que voilà, c'est les personnes qui doivent les appeler, c'est les personnes qui ont besoin de non, c'est pas comme ça la vie. Il faut continuer de prendre soin des personnes avec qui on avait des affinités. Moi, je ne parle pas des opportunités, je parle des gens avec qui on avait vraiment des opportunités. Il faut continuer à avoir de l'amitié, il faut avoir, enfin, il faut garder contact parce que la vie peut tourner. Hein. Aujourd'hui, tu es là, demain, tu peux être de l'autre côté. Voilà, c'est pas parce que tu as changé de continent que tu dois changer de caractère. C'est pas comme ça. Donc, en gros, c'est ça que je voulais vous dire. Voilà, donc pour l'instant, je vais passer à la partie Wolof. Et merci encore une fois pour vos vues, vos abonnements.
merci jërëjëf asalaamaaleykum sama gars yi donc deuxième vidéo bi may def nii moom mooy vidéo diaspora xaalis bi ñuy yónnee en fait suñu mbokk yi nekk dëkk ba muy Sénégal muy feneen ak feneen fu waay mën a toll rek donc tey suite bi moom moo nekk nii donc vidéo bi li ma ciy wax tey jii nii moom mooy famille bi nga xamante ne maanaam famille élargie ku ne xam na ne Afrique sa famille bi la jege donc du sa famille képp ku takk ci sa famille rek sa famille la dëkkandoo sax bu yàggee famille la waaw léeg-léeg nga toog ci nag am ñoo nga xamante ne dinañ jékki-jékki woola lijjanti sa numéro téléphone ba woola yaa ngi dégg mën naa am nga gëj a gisante ñoom pendant ay années ay at da ngay nekk ci dëkk sax nga ñu nekk ci dëkk balaa ngay tukki jëlatuñ say nouvelle lijjanteetuñ ku nekk daal yaa ngi vie sa vie yàlla def na ni ku nekk yaa ngi dox sa dox waaye comme par hasard dem nga ba tukki pendant des années amatooy nouvelle lijjantiwuñu sax sa famille ñoom ndax ci jàmm la ñu nekk ou pas toog de temps en temps sax woo say mbokk yi nga fa bàyyi pour prendre des nouvelles duñ ko def waaye bu ñu demee ba nga xamante ne fi ne nii soxla dab na leen mu ne këtt ne joon amul kenn ku ñuy xalaat dañ naan lijjanti ni man de xamoon naa doomu jiw man de amoon naa benn xarit de ndeke dégg naa mu ngi Europe dégg naa mu ngi fi xaar ma lijjanti ba am numéro am rek liñ lay njëkk a wax mooy salaamaaleykum na nga def maa ngi fi maa ngi fi buñ ci paree damaa bëggoon soo ma mënoon waaw mais dëgg la nit ku nekk ak li nga sekk ak nit ki ñun bañu ñu leen a jàppale de parce que ku ci nekk rek ñu ne dañoo bàyyi woon foofu noonu dëkk ba ñëw fii waaw donc tey ji am na nu mu doon demee ñun tam bu ñu nekkoon ci position boobu xëy na dinañu xalaat duñu yaakaar kenn ñuy lijjanti ki nga xamante ne moom lañ ci yaakaar moom mun ñu jàppale waaye nag y'a l'art et la manière nit ku nekk da nga am na nga xamante ne noonu ngay aborder nit doo couper moom les ponts pendant des années nga xëy rek am soxla nga jublu ci moom du noonu nit ki da ngay continuer bu ngeen amee kóllëre ngeen di jàppante kóllëre boobu yaa ngi dégg boobu ëllëgee boo amee soxla dina ne kii war naa ko mën a jàppale te ñun dong sax waruñu leen a jàppale ñun dañuy ñëw vacances aussi ci dëkk bi foofu noonu même suñu famille yi proche sax ci boppam laay njëkkee da ngay ñëw vacances bay dem boo moytul léeg-léeg li ngay jënd yaa koy jëndal sa bopp yaa ngi dégg wala ngay toog fii ci dëkk bi pendant des années kenn du la yónnee ne serait-ce que daggoo géej ba gën a tuuti du jumboo do dara te ñoom bu ñu amee soxla nga ci daw safa ak marwa du yoon tegu leen ko fenn dafa nekk affaire boo nga xamante ne bii ñu wax leen ko ñu bañ leen ko wax daf ñuy metti di ñu xoñañal te bi ma commencé di vidéo yi ba léegi nii maa ngi koy dégg nit ñi di ma ko wax donc dama leen koy yeggee gis nga olof Njaay nee na ki nga xam ne moo la nekkal ci naaj bi yaa ngi dégg moom moo tax nga ne ci kër gi waaw fii xañ nañ fi suñu bopp lu bari ñu wax leen ko ñu bañ leen ko wax encore une fois bu seen soxla taxawee amatuñu jàmm amatuñu salaam donc la moindre des choses moom mooy bu ngeen toogee de temps en temps GP yaa ngi fi ñëpp a ngi fi léeg-léeg nga dégg nit ñëw na war a dem tukki doo xalaat sa doom wala nga xalaat sa jarbaar wala nga xalaat sa mbokk bi ne man di kii wax dëgg yàlla lu mu dee naa yëkkati fii bu dee jumboo la wala daggu géej naa koy dañ koy soxla am nañ ko fi mais ça coûte cher donc da ngeen war de temps en temps ngeen koy def di ñu ko yónni fii ça nous fait énormément plaisir dafa nekk lu ñuy neex parce que ni ngeen di defee bu ngeen amee soxla ngeen wooñu muy guddi muy bëccëg ndax xamu leen horaire nag xamu leen heure bu leen neex ngeen di woote xamu leen ne décalage 1 heure am na ou 2 heures lijjantiwu leen seen soxla bu taxawee taxaw na yaa ngi dégg ngeen def ñu pression ñu ciy daw guddeeg bëccëg tant que fajal nañu seen soxla du ñu am ci lu ñu neex am ci ñoo xamante ne tamit bu ñu xasee ba jot xaalis bi keroog nga leen di gëj a dégg te WhatsApp bi nekk fi gratuit bay bëgg a dee bu ñu amee soxla nag moom dinañ def tout pour t'avoir une fois que soxla boobu faju na xoolal xamatuñu yow yaay kan yaa ngi dégg man nag lenn rek lay conseil sama mbokk immigré yi da amul bul bañ ku la mere dafa am foo xam ne boo fa toll nga bëgg a réaliser sa bopp doo bañ ku la mere booy bañ ku la mere doo fi réaliser dara te ñoom ñoo leen njëkk a xas ne la def na Europe pendant tant d'années lijjantiwu fi dara te léeg-léeg am na ñoo xam ne mbokk moo leen ko xañ wala àndandoo wala xarit wala bëgg a jàppale ay doomu aadama dañu waxante dëgg immigré yi dañu sonn dañoo tàyyi waaw de temps en temps yëf yi jokkalante la yéen a ngi foofu on comprend très bien que c'est très dur ndax fa lañ jógee fa lañ juddoo fa la ñoo màggee yaroo fi ñëw fii on le comprend très bien tey bu ñu sañoon tey jii nii suñu mbokk yi wala suñu xarit wala suñu àndandoo yi ñu xam du ñu am dara lu leen naqari wax dëgg yàlla lu ñu mën dinañ leen ko jàppale lu ñu mën waaye nag des fois situation oblige nag dañuy nekk fii ci dëkk bi xamu leen lu ñu fi nekkee de sori na nag 6000 kilomètres moo dox suñu diggante xamu leen lan la ñu nekkee fii ci dëkk bi waaw am na yoo xamante ne gor sax du ko wax waaw parce que souvent boo toogee di ko wax nit ñi dañ naan moom de toute façon bu Europe neexuloon dina ñibbisi bu ñu ñibbisi woon dina am kër yoo xamante ne lambaay dina ñaaw donc dañuy muñ di nekk fi liñ fi nekkee mais daw leen nag ñun compréhension waaw loolu laa wax immigré bu fi nekk bul bañ ko la mere defal li nga mën de temps en temps nga xoolaat sa bopp pour mën a réaliser sa bopp nag parce que tey jii nii bés boo fi toogee fii nii torox ci dëgg bi comme ni ma ko waxee encore une fois dafa yomb ay nit fanaan nañ ci train nit fanaan ci mbedd nit fanaan ci biti pour te dire doo bëgg sax say mbokk xam ko di nga toog pendant des années des fois say mbokk duñu xam ci loo nekk
wala ay mois c'est fait que yaa ngi nekk ci ay difficultés yu tar waaye ñemee ko wax kenn. Donc voilà fii laay yemali vidéo bi pour mu bañ a gën a gudd mais il y a des choses à dire et ça viendra. Donc maa ngi leen di remercier encore une fois pour les abonnements, pour vues yi ak encouragement yi. Donc merci beaucoup. Nekk ñu fi di ŋàññi kenn mais on dit la vérité bu dëgg jotee nag on se le dit. Donc je vais m'arrêter là pour aujourd'hui sur cette vidéo. Donc voilà, c'est juste pour faire une petite mise au point parce qu'il est temps aussi, il faut que vous nous compreniez, vous, la famille qui est de l'autre côté. Ayez une compréhension vis-à-vis des personnes qui ne sont pas sur place. Donc je vous remercie. N'oubliez pas de partager, de liker et de vous abonner. Merci beaucoup. À bientôt. Au revoir.